leen ci nettali rekk benn jëfandiku bu yéeme. xam nga dafa am shérif bu fi ñëw jóge Fass moo fi njëkk a ñëw ci sëtu cheikh yi dans les années 48 mu di shérif Tayyib waaw moo fi njëkk a ñëw ci sëtu cheikh yi. bi mu ñëwee sëñ Babacar recevoir ko ca Tivaouane ba noppi boole ko ak sam Pape El Hadj Mansour pour mu ànd ak moom def tournée. Chérif Tayyib ànd ak sam Pape El Hadj Mansour ñuy def tournée. waaye nit ñi am ñuy wër di wax ñenn ci taalibe di leen wax ni seen sëriñu sëriñ ñëw na pour di wone ni shérif bi jóge Fass mooy sëriñu sëriñ Babacar. mais bi ko sëñ Babacar déggee sëñ Babacar téléphoné lu sam Papa El Hadj Mansour wax ko ni ko na dog tournée bi te ànd ak shérif bi ñëw. Cheikh El Hadj Mansour dog tournée bi ànd ak shérif bi ñëw. sëñ Babacar ni na njabootu Cheikh El Hadj Malick yépp dem xaar ma ci zawiya na muqaddam yi dem xaar ma fa na shérif bi dem xaar ma fa ak ñi mu àndal na xaaj Saïd Ndourou Taay ñëw xaar ma fa. ñépp dem. ba ñu demee sëñ Babacar si fekk leen fi ñépp a ngi toog mu ni shérif bi fa mel ni dafa am ñuy wër nit ñi di leen wax ni seen sëriñu sëriñ ñëw na. mu ni ko mënoon naa wax ak yow ci néeg waaye defuma ko damay wax ak yow ci jàkka ji ñépp xam ni wax na ak yow parce que bu ma nëbboo rek ñu ne waxuma ak yow. mu ni ko dama bëgg nga xam ni yow mii cheikh di sa maam doo sama sëriñ boroom rawdu bi mooy sama sëriñ yow nag sama gan nga. ni ko maa ngi lay laaj ci kanamu nit ñi fi toog ndax bu ma la mere woon sa maam dina la fat cheikh. mu ne ko duma fat mukk. shérif bi nag nangu waxtaan wa pour wax nit ñi kan mooy sëñ Babacar Si. njabootu Cheikh El Hadj Malick yépp a ngi toog. keroog Cheikh El Hadj Mansour ba nu jógee daf ko wax ni ko mësuloo deñ di wone ni Cheikh El Hadj Malick Gueye sa kilifa ni ko ndamu kër gi yépp la. waaw mu ni shérif bi doo sama sëriñ sama gan nga. waaw Maodo mooy sama sëriñ. waaw waaye loolu moo nekk ci ñoom ñépp mu tax kenn feesul seen bët ku dul moom. tabaarakallahu ñu nàmpal nu ci. waaw nàmpal nu ci. la mu waxoon Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ma ne ko ci yéen la ñu xame Maodo. waaw yéen a ñu ko jàngal tabaarakallahu